yalna yalla benale kaddu juliti jotna seuk nak yalla benale kaddu juliti ndax li xew ci Palestine li xew ci Liban ah yalna fa yem dal yalna fa yalla subhanahu wa ta'ala indi jam xam nga dañ doon wax Gaza attaque buñ defone Israël ray fa 1000 personnes indi ñom ñu ray plus de 50,000 personnes yaq dekk ba totalement mais la réaction là est disproportionnée hein te kenn ci aduna bi ñi waxal droit de l'homme droit nangam sangam déggo ci kenn ku ci wax sinon il encourage ki yakar moy la première puissance mondiale moy guerre guerre bi xam nga dôme de fer Israël am américain ñoko fa def waye barki dembe dôme de fer la mu jëtek ñaata missile ñoko romb dem Tel Aviv bombardé waye xam nga Hassan Nasrallah voilà la plus grosse erreur que Israël a faite Hassan Nasrallah bi nga xam mo jité Hezbollah ray bi ñu ko ray man na tukul aduna bi la wax man na fi indi guerre bu kenn manu xam fu mu toom Hassan Nasrallah buñ ko reyé Hezbollah ci Liban ñepp yëngu ay centaines de missiles lañuy door ci Israël par jour ñuy wax Yemen ma nga xam bu nga feulé di door ay missiles mu ñew wa Iran nga xam ni Hassan Nasrallah ci ñom la bok danaka Hezbollah chiite le Iran ñaata missiles la door Israël bu jëk ba 300 missiles en une nuit bal des centaines de missiles en une nuit ñu dañuy fayu fofu le problème bi nek te fayu bi américain yi mu ngi len di arf né base nucléaire yi fi nga xamni iranien ñu fay défar bombe nucléaire yi diko fi enrichir l'Iran ñom bu ko kenn laal parce que dafa bari fu mu nek ci Iran te c'est à 80 mètres sous terre Israël amul arme bu dem 80 mètres sous terre américain ñoko yor bu fa buñ ko laal ñom ñoko dal wa yow nga def lolu Israël yor na bombe nucléaire limi mujjé def moy door ko te ñé yor nañ ko kat dañuy wa ñu nga koy defal keneen yor nako feneen ken xamul fu mu ne mais yemet ma le aduna bi lay jaxasse le détroit de Dormuz fi nga xam fa la bateau yi doon jaar di ñew yemen yi tek nañ ci seen loxo seen rew la nek bateau bu sarse marchandise ak pétrole la ci yem wa nga ñew lolu moy mu jitt tej canal de Suez fenn lañ mëna jaar moy au cap Afrique du Sud ci souf koko nak bénéfice du Sénégal la waye bénéfice bobu day tass aduna bi ndax bo wara dem États-Unis wëri aduna bi yépp jaar ci Dakar soga dem États-Unis mais bobu choono moy marchandise bi bes bu yeggé ci rewma lum doon jar ben dina ko jar ñaar mba fuk dina am rew yo xamni bo bombardé nak les sites pétroliers bi yi nga xamni mo nek Iran moy aduna bi dootu am pétrole té amon na fi di en 77 la crise du pétrole aduna bi yépp jaxlé lu nek ñu wuti ko pour tal lampe yi lu nek ñu wuti ko pour tal machine yi mais lolou buñu sagane ba mu am fi mais erreur passé ko ben Israël jaruko menum Israël jaruko te ñepp ngi nelaw nak ku nek na man sama yo neeku ci yona ci nek c'est l'économie mondiale qui va être perturbée wa ñun dal luñ ci ma doon yalla ñu am jamm rek ñu ne suñu amé jamm te aduna bi amul jamm moy ñun amuñu jamm parce que rew bu am jamm yow kessé amu fi jamm dañ koy seddo ñu koy seddol aduna bi yépp ñoko bok buy xew feulé nga ni fekk yow lay gëna lal té ñu am jamm ci suñu rew mi tay waxanté lu baax té may nit ñi seen jammit té dox ci li nit ñi li nga xamni mom lañu bëgg on ne va pas à l'encontre des besoins d'une population.